mu war a gunge rakam la démissionné aka de xeew digale ka man de pour la aka de xeew digale ka man de pour la et notre président tous les jours, je me dis que je dois dire merci oh Dieu pour cette homme qui matin soir pense à son peuple, son corps et l'espoir du Sénégal, c'est puis son accession au trône cette année, Najib bâti à de lui. Ousmane Sonko, enfin nous avons la solution. Ousmane Sonko, enfin nous avons la solution. Sonko président. I believe I got to know people. I believe I got to know people.
bàyyeeku si ginnaaw tuuti rek s'il vous plaît ñi yor ay oto si ginnaaw ñi ngi leen di ñaan ngeen déplacé ko gars yi mën a ñëw taxaw bu baax ñi ne si ginnaaw incendie ñi nekk si ginnaaw ñi yor ay oto si ginnaaw dañ leen koy ñaan ngeen bouger daal di jaar côté bële wiiri leen s'il vous plaît gars yi nañ gën a jàpp si liggéey bi côté bi neex na de côté bi ñoom buuxanteew ñu mais mu ngi neex côté bi simeeku leen bala leen et voilà ku sport benn gilet le soleil nañu si jàppale mu andil ñu ko gars yi ñi ñuy signalé ne fële na la yëpp barrière yi yéen ñi nga xamante ne yéen a fi ñëw yéen a ngi koy puus yéen ay damm na kon bàyyi leen si xel bu baax a baax ngir yàlla àndalee nax dal ngir yàlla ñu ngi leen koy ñaanal àndal leen nax dal te leen naan ndox
ah jom